waaye mosuma signé foofu. The Best Production nekk suma frère pendant des années comme ni ma ko mënee sentir nii même en état biir Jëri Ngoné The Best xalaat defal ma dara ñu àndandoo ko liggéey ndax boo seetloo label yi ñun ñëpp ñoo far ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak baay amul kenn ku ci bambali amal xaar ma yàlla amul fépp fu ma jaar dugg naa fa dugg bu rafet génn naa fa génn bu rafet alhamdulilah waaye nag dina leer c'est la première fois ci sama carrière ba ma débuté ba léegi maa ngi soog a signé ak label na leer loolu nag dafa am ñoo xamante ne ñu bëri peut-être ils sont pas au courant de ça bi ma dalee sama carrière ba léegi c'est la première fois mooy signé ci label te ci góor ci Jëri Ngoné nii la tàmbale waaw. donc Subatel c'était pas ci contrat. amul contrat The Best mosul am contrat. ok merci. jërëjëf. jërëjëf. Mina Khatar. Sénégal. dañuy soog a commencé rek ndànk bi ci wul. salaamaaleykum. Mina Khatar RTS Sénégal. donc man dama amoon question bu ma lay posé Papa bi. vu que yaa ko wax sànq que mosoo signé ci benn label. c'est la première fois nga signé ci label Jëri Ngoné Production. ñu xam la déjà nga bokk ci famille boo xam ne famille Faramareen la macha allah sa papa nekk waykat waaye sa ndijaay aussi si côté yaay borom mille mélodie nekk aussi waykat donc yow lan moo la poussé déjà premièrement ak nga signé si label Jëri Ngoné lan mooy say entente parce que tey boo demee ba ne c'est la première fois nga signé donc toog nga xalaata lan ngay xalaat si Jëri Ngoné loo xam ne amul woon ci sa carrière pour mu mottali ko. Les attentes. waaw tout d'abord wax naa ko au début yàlla dogal na ne Jëri Ngoné moom xam nga def na ay exploit def na ay preuve fii ci musique def na ay preuve fii ci culture Sénégal bu Sénégal macha allah foo ma jógee nag comme ni ma ko waxee expérience laa ko jàppee ndax ku ci mel ni Baba Amdi boobu ngay wax borom mille mélodie sama nijaay la mook sama yaay bokk ndey ak baay kooku sekkuma ak moom signé contrat ba léegi studio bi mu ngi foofu sama kër la nekk fii studio Mille Mélodies nekk bu Baba Amdi foofu laa dëkk su ma sentiree dem liggéey leneen ak leneen pour denc loo xamante ne ça me concerne moi-même su ma ci waxtaanee samay dirigeant dama ciy nekk ndax studio bi mu ngi sama biir kër fa laay travailler sama baat fa laay defee lépp loo xamante ne moom la artiste ci la war a ne xam nga Jëri Ngoné nag mu comme ni ma leen ko waxee dafa fekk Bambali ci yoon bi mu gis peut-être repéré na Bambali di ko séntu feneen am yéene ci Bambali yàlla na yàlla mottali seen yéene loolu laay wax te man li tax ma am fit bi am confiance bi mën a signé pour la première fois ak Jëri Ngoné dafa fekk ni comme ni ma leen ko waxee sama biir kër laa dugg comme ni ñu mënee wax kër Baba Amdi wala kër Wally Seck di sama mag ndax Jëri Ngoné maag moom ay mbokk lañ que ce soit clair ay mbokk lañ maag moom benn deret bi la maag Jëri Ngoné sama papa Kéba gis naa génération bi macha allah nu ñu ko def ñu ngi naan jeune talent la xam nga mais loolu yëpp bu ñu koy wax c'est parce que gis nañu pas yi papa Kéba di def ak exploit yi mu def ci musique ba tax na kenn mënu ko génne ci musique sénégalaise bi macha allah mais loolu tamit bu ñu ko waxee vraiment mënuñu remercier ku dul Jëri Ngoné mi nga xamante ne moo nekk ci ginnaaw. kon mën naa ne Bambali Seck bu ñëwee loolu bu ci yàlla àndee sénégalais yi jàppale ñu ànd ci je pense que man gisuma lan moo ñu tere atteindre suñu objectif te man lépp lu may def dama ciy waxtaan ak samay waajur ku ci mel ne sama papa Mapenda Seck mu ngi ba France chaque jour que jëfee ñu ngi déggante via WhatsApp lépp lu may def lépp lu may waaj a dugg dama ciy waxtaan ak moom
mu wax ma ci xalaatam wax ma ni ma ko gisee sama yaay Ramatulaay Njaay chaque jour que jëfee ci lépp lu may dugg ma waxtaan ci moom mu wax ma xalaatam ma ñëw nag ci ñi nga xamante ne mooy suma staff bi nga xamante ne ba ma tàmbalee sama carrière ba léegi ñu may gunge vraiment ñu doon ay jeunes yoo xamante ne dañoo bëgg Bambaly gëm ma ñii awma seen fay ndax bu ma yegsee fii tey gannaaw yàlla suñu borom ñoom la mënuma nekk nag di lim seen tur macha allah mais yàlla na leen yàlla fay waaw li tax ma am confiance au signé ak Diery Ngoné pour la première fois ak label si c'était à refaire dama koy defaat du ma hésiter ndax waxtaan naa li ma war a waxtaanal et puis gis naa ne sama kër laa ñëw gis naa nañu liggéey ku xam maam Cheikh xam ne dafa bëgg li muy def xamul lu dul liggéey fii kenn mosu koo gis ci détail du dugg ci ay détail xamul dara lu dul liggéey te li ma ci gën a marqué mooy day liggéey ak nit ki te du séntu ci yow dara moom li ko ñor mooy Sénégal ndax doomu Sénégal la ñëw Sénégal yàlla baax la ko mu ñëw investir ci musique sénégalaise ci culture sénégalaise macha allah ñu koy ñaanal jàmm guddi fan ak wér-gu-yaram waaw loolu kese la vraiment. Univers Info. Bon, le choix de Bambaly, c'est simple. Hein? Il est dafa am talent, c'est un jeune qui a beaucoup de talent. Et neex a jaay il suffit lu tuuti rek li ñu bëgg dinañ ko ci am. Sànq maa ngi bëgg répondre aussi y a un gars qui a posé une question là. Il demandait ni que ndax Diery Ngoné li ci amoon ci yeneen label ndax am na ci label Diery Ngoné. Je lui dis que Diery Ngoné y a tout, macha allah. bu bëggee studio am na fa logistique am na fa lépp loo xam ne artiste soxla na ko pour développer pour avancer am na bii d'Impol Musique. C'est-à-dire dañu nekkul ci ay détails ci ay buzz ci ay wanewu nous on est discret dans tout ce qu'on fait. L'essentiel ce qui est plus important c'est que l'artiste na artiste bi liggéey ñun suñu objectif yëpp mooy ki ñu nekkal na liggéey atteindre ay objectifs ñun seetluñu ci dara. L'essentiel on est là pour la culture sénégalaise pour apporter notre touche pour que la culture sénégalaise puisse avancer ñun loolu mooy suñu souci merci. waaw pour revenir ci sa question nga ne jaar naa ci ay label mais ndax man maa bëgg woon signer contrat ndax ñoom ñoo ngi ko proposé woon ah c'est juste xam nga milieu bi yaatu na te xamante nañu suñu biir peut-être bu ñu nee en 2000 je donne un exemple ma joxe benn date tey ngeen dégg Bambaly Seck jaar na mu ngi Subatel en 2020 wala mu ngi ci Zabes en 2020 jàppal ne bi may xamanteeg ñoom 2010 la c'est juste un exemple que je donne léegi ñoo xamante ne ay connaissance la ñu taxawal seeni entreprise Bambaly déggoog ñoom ñu ne la jaaral ñëwal am naa lu may def pour yow bëgg naa laa jàppale ci lii ci lii la preuve label yi ma jaar yëpp fu mu fa dem génnee naa fa benn produit boo xamante ne ça a cartonné macha allah label yi ma jaar yëpp fu ma dem génne naa fa benn affaire boo xamante ne génn na Sénégalais yëpp jot ci macha allah ñu baax seen baax boobu adopté ma ci loolu mais doonu woon loo xamante ne dañ koy waxtaane pour signer au contrat parce que contrat yi bu boobaa dañuy wax conditions yi nii ak nii lay demee loolu jotul am juste ñu nekk ci milieu bi mag yow ñu xamante yàgg xamante nga taxawal sa benn entreprise gis ne que nii instant bi mën nga ma teg loxo ma ñëw nga defaral ma sans pour autant ñuy waxtaan ci condition wala dara noonu rek la demee moo tax aussi génn bi doonul lu compliqué doonul xuloo wala doonul benn affaire bu ñagas noonu la demee waaw. Salaamaaleykum.